mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi dellu seeg yéen ci suñu juróom-ñeenteelu bind suñu programme lire le Coran en 4 semaines ki leen koy defal di seen mbokk taalibe Cheikh Amar Niang leen ñaan ngeen continuer di abonné ak di partager bu ko defee mbokk yi tey dañuy ñëw ci suñu juróom-ñeenteelu bind boobu nag ci arafi ji la ba tey mooy xuruful hijaa bu ko defee tey dañuy gis yeneen araf yu bees bi ci jiitu moom mooy haun bu ñu commencé mas bi daal ci kaw mooy ñu mas ko mas bi daal ci suuf mooy hi ñu mas ko mas ka lunk mooy hu ñu mas ko mas ka wërngal mooy gis nga hi hu gis nga beneen bi ci topp moom mooy waawun bu ñu commencé mas bi tàll ci kaw muy wa ñu mas ko mas bi tàll ci suuf muy wi ñu mas ko mas ka lunk muy wu ñu mas ko mas ka wërngal muy aw gis nga waawun wa wi wu aw beneen bi ci topp moom mooy yaayun bu ñu commencé mas bi tàll ci kaw muy ya ñu mas ko mas bi tàll ci suuf mooy yi ñu mas ko mas ka lunk muy yu ñu mas ko mas ka wërngal muy ay gis nga ko yaayun ya yi yu ay gis nga mën nañoo jàng kon ha hi hu wa wi wu aw ya yi yu ay moom dañoo jàng aussi ha wa ya hi wi yi hu wu yu aw ay boo ko defee kon loolu moo nekkoon suñu bindub tey képp koo xam ne nii daf ci bëgg am ay cours particulier incha allah bu jokkoo ak ñun ci numéro boobu di affiché ci suuf daañu ci ànd ak moom wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.